seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. jërë ngeen jëf mbokk yi dellusiwaat nañu di leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jëf ju nu nangu pajug aajo ci barkeb weeru koor wi waaye di leen tàllaat suñuy loxo di leen ñaan ngeen gën a dooleel chaîne bi di Benno 28 ci kaw ngeen abonné tey aimé di partager waxtaan yi fi jaar ndax yu am solo la te kenn ku nekk jirit bu nekk war nga see mën a jëriñoo koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye oustaz ginnaaw bu ñu la nuyoo ziyaare la njaañeen bi daal bëccëgu weeru koor bu tàngee ab sarbetam lay tooyal ba mu tooy xépp mu takk ci bopp bi tooyal ba leen sarbet ba mu tooy xépp léeg-léeg sax ndox mu sedd la koy tooyalee galaas tëdd ci saa yu naree wow mu defaat noonu ndax loolu sharia nangu na ko. bismillah alhamdulillah jërëjëf sëriñ Mor Talla jërëjëf mbokk yi nga xam ne noonu topp ci sunu dal bii di Benno 28 xam naa ne damay ragal njaañeen yi bu ñu yàggee seetaan vidéo yi damay ragal ñu di la quartier buntu rajo bi ak buntu chaîne bi waaye loolu nga laaj lu am solo la ñu bari dañ koy faral di def te moo di woor ñenn ñi sax dañuy wut galaas nga xam ne moom lu ëpp la di ko teg seen dënn bi wala di ko teg seen bopp ñenn ñi tooyal seen yére di ko def dëgg la mën naa am ñëkkul am ci ay gox ci Sénégal fu sori lool ñoo xam ne manees na leen koo ngàntal ngir foofa tàngooranam jéggee dayo te nee na wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj ndekam tàngooro àgg na foofu ba buñ ko defut mu mën a indi lor loola du aay amaa nag wax dëgg yàlla bu dee tàngoor woo xam ne rek ca dëgg-dëgg wuñ mën a muñ la bëgguñ nag nit ki di ca def loola ak donte aggut ci ñi ñu ne ku ko def sa koor day yàqu deesul wax ne ku woor tooyal ay yéreem wala tooyal ab dënnam teg ko ci boppam deesul wax ne ay kooram day yàqu waaye amul werante ne tuyaabaam mën naa wàññi ko tey nag sëñ Mor Talla am na lu ci nekk ci xeetu ñaawi teggin sa diggante ak sa borom ndax dafa mel ne li la sa borom sant da nga bëgg a manifester ci biir nit ñi di wane ne daa metti dalaa sant lu ëpp dalaa sant nangam te laa yukallifullahu nafsan illa wusaha yàlla xam na ne koor gi luñ mën a def la waxuma la sax dara waaye day yokk ak wér gu yaram kon nag tàngoor yi moom ñépp ko bokk li fekk daal nekku ci gox yoo xam ne jéggi na dayoo ci aw tàngoor ba boo ko deful mu mën laa lor wax dëgg la gën nag mooy bañ koo def ngir sàmmonteeg teggin sa digganteeg sa borom waaye nag boole ci nekk aji muñ xam nga ne ab jullit bokk na ci jikko yi ñu sàkk ci moom mooy mu muñ ba dogalu yàlla ñëwee mu muñ ko rafet fa sabrun jamil muñ koo xam ne ko rafet lay doon moo gën nag ngay xëlamu lu ne nga di ko def ak a jàmbat am na sax ñoo xam dañ cee boole ay wax nangam koor gi nanga wax ci lu ne daal dafa nekk yoo xam ne rafetut waaye ñaawi teggin na digganteeg sa borom subhanahu wa taala donte mënuñoo àgg ci ne kooram day yàqu nag wallahu aalamu. macha allah jërëjëf oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye xam naa ko ñu gën a takk fit yi rek te xam ne moom nu mu gën a métti rek ñaareel ni la njëriñ li di ëppee te yàlla lépp lu mu teg doomu aadama bi attan na ko te saxaaba yi nag dañu daan woor boole koog di xeex nag boole koog di xeex ñun teggil nañu loolu kon mbokk yi ma ngi noonu seen série bii di koor gi ak oustaz Alioune Badara Ndiaye ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen épisode jërë ngeen jëf